mag bu bëggal sutura moo koy may boppam. gisee ko ci bandi boobu kooku dafa fet ba nëpp kooku damay ragal bu demee bàmmeelam lan lay wax ci fen bii bàkkaar bi gën a rëy tey Adji Sarr woote na nee na Adji Sarr daw na Adji Sarr dof na Adji Sarr xelam nekkatu ci moom dégg ngeen Adji Sarr nga wax ak ñaan yi fi ñaan gërëm yi yim gërëm waa Kodas ak Me El Hadji Diouf. waaw loolu nag foofu la commencé perturber nag loolu moo perturber Adji Sarr troisième tentative de viol bi nga xam ne El Hadji Diouf jéem na ko ci kaw Adji Sarr loolu moo perturber nag foofu la Adji Sarr commencé perte reconnaissance commencé dof carrément troisième tentative El Hadji Diouf moo dégénéré lépp Adji Sarr nag commencé am ay perturbation ci bopp bi ci cerveau bi. waxoon naa leen keroog bu mu dawee Adji Sarr dafa dem kër xale bu jigéen bi ab avocat ñëw na ne da koy yóbbu moom këram ba mu Adji Sarr ne ko demuma mais lan moo tax Me El Hadji Diouf ñëw fa bés bu toppee si man di ma xas ak di ma saaga dinaa ko wax nag ma bu bëggee suturaam nag moo koy may boppam. baal ko tëj bu dee doo jàpp yow yaay jur si gëléem nàmb ci mbaam say mbokk say jabar say doom say maam say baay say ndey torox nga leen yaa mën a kàcc mais boo ko tëjee bi ngeen fene yow yaa ko tey yow yaay baa doola mais boo ko tëjee mooy salte ordure. maître bàyyi ma mu ne ko non dem wax tonton nag procès moom di nga gagné. te nag wax dëgg yàlla xale yi loolu su ma ko fi waxee wallaahi xale yi nañ ko sonal kon boog mag bu amee sutura moo koy may boppam. waaw mais ani maître El Hadji Diouf ngir yàlla lépp loo leen xam ci fu maître nekk rek maa ngi leen di ñaan ngeen wax ma ko ci commentaire yi. bu leen fàtte di aimer vidéo yi gis naa seen taxawaay am na solo. vidéo bi ma leen indi tey nag c'est juste pour prouver leen lenn dëgg rek ay dëgg lu dul dëgg du yàgg lépp lu waaye wax ren te muy dëgg déwén dina ko mën a waxaat te dara du ci soppeeku ñemewuma xalaat benn Sénégal bu amul au moins benn journaliste bu intègre bu ñu manqué woon ku mel ni Babacar Touré entre 2021 ak 2022 kon lambaay ñaaw moo tax tey ma indi leen VAR ñu delluwaat at ci ginnaaw teewlu jiwaat Babacar Touré ci mbirum complot bi contre le président Ousmane Sonko ci mbirum soxna soosu di Adji Barby Sarr di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu def 2022 mu di at yi gën ci at yi ñu mës a dund te it lépp loo xam ne gàllankoor la ak souvenir bu bon bi ñu amee woon 2021 bi mu bañ ñoo topp ci 2022. tey ñu génn 2022 ba dugg 2023 ma lay laaj yow mi di ma seetaan nan nga dundee 2022 par rapport ak année 2021 ndax gis nga évolution bu am solo ci diggante ñaari at yooyu su ma la laajee ci tënk lu la 2021 ak 2022 jàngal ci àddina lan nga may tontu maa ngi lay xaar ci commentaire yi waaye nag bul fàtte aimer vidéo bi am na ci solo bi atum 2022 tàmbalee Babacar Touré dafa jëloon benn break maanaam noppalu ñaar ba ñetti fan ngir nit ñi mën a jëlaat distance tuuti par rapport ak tappale bu métti bi nga xam ni moo teg tis bu rëy sunu réew ci diggante 2021 ak 2022. parce que sunu yéene moo doon ngeen passé fête de fin d'année yi ci anam yu neex mu fàtte leen tuuti li nga xam ne mooy traumatisme yu 2021. waaye dafa mel ni waa kër ñàkk jàmm ñoom bëgguñu nit ñi ñu fàtte li nga xam ne moo di traumatisme bi nga xam ne fitna bi ñu dund ci 2021 at bi dem na waaye ñoom bëgg nañu fàttaliku ñëwaat xamal ñu it am na yeneen yu ñuy xaar doomi Sénégal yi nga xam ne faruñu fenn doomi Sénégal yi nga xam ne jàmm lañu bëgg ci réew mi ñu ngi leen di ne bismillah ñu ngi leen di xaar ci 2022. ñàkk jàmm nag dafa sax jeexal wax waaye Touré aka ngaa wax dëgg waa kër googu de bëgguñu woon benn yoon nit ñi fàtte fitna bi ñu dund ci atum 2021 ba tax na ñu mel ni ñu jëfaru woon ci 2022 bi gis nañ fi ci atum 2022 ay magu jëm yu toog mel ni daal ñu gëmatul sax ni yàlla am na di wax ay wax yoo xam ni à 100 kilomètres da lay xeeñ ay neefare mu leer la ni lii du dëgg ñoom ñu xam ni li ñuy wax du dëgg ñun ñu xam ni li ñuy wax ñoom du dëgg ñoom ñu xam ni ñun xam nañ ni ñoom li ñuy wax du dëgg ñun ñu xam ni ñoom xam nañ ni ñun xam nañ ni ñoom li ñuy wax du dëgg mais terewul ñu ànd ci ak seen ñeme yàlla bu mat sëkk ndax lan à la fin alali àddina man de bu ma leeroon ni su ma amee milliard su may dee dinaa yóbbaale sax dërëm su boobaa ma d'accord là dinaa comprendre que ni alali àddina am na valeur donc war na koo jar mais yow loo xam ne boo ko lekkee 24 heures du ko def sa biir te ni ko Cheikh Bara waxee su génnee dootoo ko sax bëggati xool. fan yii ñu génn dégg ngeen waa ji avocat bi génnawaat na
xamal ñu ni lii di dossier bi nga xam ne moo dox diggante xale bu jigéen bi Adji Raby Sarr ak ki nga xam ne moom lay tuumaal muy Ousmane Sonko xamalaat nañu ni ñoom dinañ ko yëkkati ci 2022 bi waaye xamal ñu ni ca kaddu yi nga xam ne ñu ngi jógee ci avocat bi xam naa ne su ma nee avocat yi ñëpp xel yëpp dem nañu ci ki may bëgg a wax waaye xam naa ni il faut mu tudd tur pour ngeen mën a gën a xam ki may wax mooy waa jooju dëkk Siin te mosu fa doon dara waaye day woote ni moom buur la. nee na juge d'instruction bu bees bi mu di Maham Diallo dina ci sëgg te it xamal nañu ni ñoom am nañu dinañu soumettre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko test ADN ak Adji Sarr bu fekkee ne loolu géntewul maître El Hadj Diouf la bu fekkee ne yéeneem la moom ak ñi nga xam ne ñoo tëgg complot bi muy ñoom Dior Diagne tey dama koy tudd muy ñoom Gabi maître Sow Gabi muy Mamour Diallo seen yéene moo di ñu emmerdewaat le mot excusez-moi l'expression du ay kàddu yoo xam ne dama koy génnee sama gémmiñ waaye emmerder nit ñi la emmerdewaat sénégalais yi ak fitna bi moo di seen yéene dinañ ci wéet ndax ki nga xam ne mooy Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooy waa gouvernement am li woon démb dootuñu ko defati parce que mënuñu ci jëlee ndam mënuñu ko amee ci complot bi nañu dem tëggaat beneen complot may du bii ndax tëggaat beneen complot sax dina tax ñu am ndam ñoom de bu ñu yëgoon as tuut sax ni yàlla la ñuy bëreel xanaa dinañ jéem a xool fu ñuy jaar ba daan ko mais une poignée de bras cassés seetaan seen film foog ni loolu mooy réalité ñëw foog ni war nañ mën a nax askanu lëmb ñooñu 1000 chance boo leen ko joxee du tax ñu tëgg complot bu jaar yoon te sax nag ñu leen ëpp xel foofu ëpp leen xalaat teg nañ ay complot ba foog ni ñoo ci nekk lépp wëlbatikuwaat seen kaw maanaam tey booy tëgg complot sax lal ko ci dëgg nga xool sunu borom ci boppam moo la ciy jàppale waaye ay show maître El Hadj Diouf ak wax lu dul dëgg foofu ndam mënu faa am mukk waxoon naa leen bi yëf yi commencé ba tey ne leen lii complot la wax leen ni amuñu dara ba dara boolooy jeex du ñu jëlee ci Ousmane Sonko loo xam ne mooy kaddu gu ñaaw googu ñu yëkkati woon te it waxoon naa leen ni Ousmane Sonko séqul dara ak xale bu jigéen bi parce que ñoom seen yéene depuis le début waxoon naa leen ko nekkul ni Ousmane Sonko violé na wala violé wul déedéet mooy séq nañu dara mooy gelam la pour ñu gàqal deram wax ni kii di woote jullit kii di woote ibaadu kii am ñaari jabar ndeke fookat la loolu moo doon objectif bi waaye nekkuloon pour coûte que coûte xam ne li ñu wax dëgg la mais it comme xam nañu ni au Sénégal en matière de crime en matière de viol l'exception sénégalaise est que au lieu que officier de police judiciaire yi enquête balaa ñu laa jàpp dugal la ci kaso bi xool lu ñu lay tuumaal dëgg la wul du dëgg duñ ko def dañ lay jàpp rek dugal la ci kaso bi après ñu ne dañuy dem defi enquête léegi nag puisque Sénégal instruction amul àpp mun na jël ñetti at mun na jël ñeenti at parce que yéen a ngi fàttaliku suñu mbokk yooyu nekk ñu jàppee ci dans le cadre de l'affaire de Boffa Bayotte léegi ñu am ñeenti at te kenn jugé wu leen lu mel noonu la ñu bëggoon a yëkkati teg ko ci deru Ousmane Sonko mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam sunu borom néewul loolu du fi am te wax dëgg yàlla ay góor yàlla jóg wax lépp li nga xam ne muy dëgg ak lim leen mën a kutel tax na ba ñu màbbal seen plan boobu waaye paregul wala su ma sañoon ne paregul ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf ndaxte moom dafa mel ni ku jëfuru dafa mel ni ku torox dafa mel ni koo xam ne dafa jël addinaam yëpp ngànk doomi jàmbur bi ne du ko bàyyi na dee loolu mooy projet am leneen du projet am parce que waxoon naa leen ko dama leen koy waxaat tout le temps procès bu normal boo xam ne le droit uniquement le droit moom la ñuy wax devant un tribunal El Hadj Diouf da ko gagné ay procès tappale rek yooyu lay gagné ay dem seedi juge bi nekkoon léegi bàyyil ma kii parce que am na pression politique ainsi de suite et puis ci Bougazelli ba ci Thier loolu ngeen gis waxoon naa leen ko mat na at te foofu laay taxaw. maître El Hadj Diouf moom naka jekk showman la moom ci boppam buy seetaan boppam day ree le problème mooy que ni waruñoo foowee ay bakken doomu aadama dafa doon lu yàlla fonk lool sax moo tax yenn saa yi man je me demande ndax ñii dinañ xalaat yàlla des fois ndax dinañ xalaat dee wala dañoo foog ni àddina law ba faw la waaye nag am na beneen affaire bu am de gis nga Sénégal tant que bàyyiwuñu ku génn àddina rek ñu def la malaaka sama genre gi duñ fi jóg dëkk ci lu bon def lu bon wax lu bon garaaw de toute façon su ma deewee sénégalais dañ may ñaanal ay waaye yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal ndeysaan nit ku baax la woon de pourtant. bu leen fàtte ni affaire Adji Raby Sarr ci njalbeen bi xale bi am na ñaari avocat mu di maître El Hadj Diouf ci Sénégal lu muy ngande yëpp presque 400 avocats barreau du Sénégal ñaar rek ñoo nangu jël dossier bi muy Dialy Kane ak ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf Dialy Kane nag keroog xam naa ni bi mu si duggee moo xam nag pour quelque raison que ce soit ci
ca la gëjee wax ci dossier bi ki ci des nag piccum làkkum taat la puisque dañ ko waa kër Ousmane Sonko nee na njabootu Ousmane Sonko ñoo ko topp di ko wax ni siifkat moom nu mu mën a def ba fayu ci seen baay Ousmane Sonko dina ko def loolu amulul sénégalais yi benn njariñ avancé nañu ci dara mais bu dee théâtre boobu la rek affaire comédie boobu la affaire caaxaan boobu la ñu yemale ko ci caaxaan rek sénégalais duñ ci am luñ ci wax mais seen caaxaan boobu fitna la indi ci réew mi tax na lu mat fukki bakkan ak ñeent ñu des ñu ci bare gaañu ñu ci bare loru ay commerce yàqu ay bien privé lu yàqu ay sëy yu tas ay njaboot yu tasaaroo loolu la fi indi li xewoon ca mars 2021 bu dee ay nit yu am xel ay nit yu xalaat seen travail ba mel ay nit yu xalaat ni fii àdduna kenn du fi des boo defee njombe bu mel noonu da ngay balo ak fas yéene ni kenn du la ci fekkati mais gis nañ nit ñi wax dëgg yàlla parewuñu ci loolu mais nag Me El Hadji Diouf dana wéet ci li nga xam ne mooy combat am parce que waxoon naa leen que damay delluwaat di ci waxaat ne leen Adji Raby Sarr pare na ci yëf yi Adji Raby Sarr bëggatul nekk marionnette Adji Raby Sarr luñ ko diggoon defuñu ko waxoon naa leen dañ ko séquestré waxoon naa leen daw na lu mat ñaari yoon fi ñu ko dencoon ba tey fu mu nekk nii ay waa BIP ñoo koy garder waxoon naa leen ni bi mu dawee benn xale bu jigéen activiste xale bu jigéen bu perdu moo ko hébergé woon fële ca Mermoz li mu koy gëmloo mooy moom it dafa bëgg a créer association de féministes association de défense loolu lay gëmloo mooy projet am pour waa kër ñàkk jàmm ñu nekk ca nguur gi jàppale ko ci association caaxaan boobu loolu la gëmloo Adji Raby Sarr ne ko moom dina ko jàppale ndax li nga xam ne moom la xale bi bëgg mooy nañu fexe ba mu dem bitim réew te comme xam na ni ñu ko joué loo complot bi duñ ko def te duñ ko jàppale Adji pare na ci yëf yi wax nag nit yu bari nag wax leen li nga xam ne muy dëgg li ma ko ragalal mooy li ma leen mas a wax xuus mbaa jàpp mu jëntalam mooy bu tëgg bi di jeex ñu réerloo ko. Vraiment tonton, ce serait un très bon débarras mais d'accord man xam naa sax ni ñuy xalaatee nii ak di ko waxee nii dafay neex loolu waa kër ñàkk jàmm ndax su boobaa bu Ousmane ñàpp réeree dinañ mujjee ne askan bi moo bëggoon mu réer mu may fàttali damaa xamatul ndax avant la wala après sa vidéo bi mu mel ni ku ñu xabtal ca Le Monde mu génn di wax ay waxu xaru Ousmane ñàpp ba ñu lay jaayloo sa bakken nga topp ci rek di réciter comme dof bu dul woon président mi génn ne bu ko karaw manqué ndax tey duñ nekk di ko seet sax en tout cas tonton on en a marre de sa bêtise moom daal saa yu ñu ko xawee yërëm wala sax am lu ko mën a dimbali ñu puusaat ko mu génn saaga président saaga askan bi surtout en 2022 avec ses danses pétassiques mais bon bref Ousmane ñàpp bii sax tamit yàlla dinañu àtte ak moom tey ñoo ngi 2023 te xanaa ñu jaay yàlla doole pire nag waaye mbootu duus yi sax xam nañ que ni lii complot la daraja Sonko da cee gën a yokk président Macky Sall takk ci rip ndeysaan te soo demee sax au début xamu ci lenn man de gëm naa ne bu doon moom sax au moins deal dina set quoi mais ñi tëgg lii wallaay maa leen mën ci scénario waaye nañ dem rek ci 2023 jàpp 2024 en tout cas yàlla gëmul nelawul li ci biir xol yi sax xam na ko à bon entendeur salut